asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar tey damay ñëw waxtaan ak yéen si benn seet bu am solo boo xam ne muy ñetti sondeel yi ngeen gis ak suuf soosu nga xam ne dañ koy seet si wàllu ramli mu nekk nag xeetu seet boo xam ne seet yi bari na waaye seet bi bokk na si seet yi ëpp doole si seet yi baax yoo xam ne nit ki ay mbiram lu mu lëndëm lii dana ko leeral ndaxte dañ koy liggéey si ñetti suratu yaasin te xam ngeen ne suratu yaasin itam mi ngi am juróom-ñaari mubin bu nekk bu ñu si accès dafa am ay mbir yu ñu siy xool moo xam nit ki day xool lu jëm si wàllu diggante nag yaatu na ñaareel da nga gis koo xam ne day am jafe-jafe ak patron am wala mu am jafe-jafe ak xaritam wala mu am jafe-jafe nit koo xam si ni da ko doon jëriñ wala ñu jëriñante ñoom ñaar te jafe-jafe fu ne lay jógee dañoo toll si jamono joo xam si ni nii yàqu-yàqu yu bari na dina saa da ngay am ak nit jafe-jafe doo xam fu jafe-jafe yi jógee da ngay am ak nit ay problème doo xam fu problème yi jógee moo tax ñaareel loolu buñ si tollee rek dañuy jéem a moytuloo nit ki ne ko del jéem a fagaru moo xam si wàllu diggante la yow ak ki ngay bëgganteel moo xam si wàllu diggante la yow ak ki ngay seel moo xam sa mbiru bopp la yow mi nga xam ne yaa ngi am ay projet wala nga am liggéey wala nga nekk si yoon wala lu mu mënti doon nga bëgg a xam fan nga siy taxaw te jafe-jafe yooyu bu koy nit ki di dund nag lu koy mën a dimbale mooy seet bu wér waxuma nag seetu làmmantu mais nga seet bu wér boo xam ne nit ki bu la ko xoolalee te teg ko si njub ak dëgg ne la léegi lii kat laa gis léegi lii laa gis itam moo nga mën a def moo mën a am solution boo nekkee si say mu naqadi buñ ko xoolee boo wax la si lu ñu la si war a wax dañ la wax ne la solution bii moom nga mën a def ndaxte ku nekk ak sa solution mun naa laa seetal gis si yow lii seetal keneen gis si moom leneen ba tey nag ñi nga xam ne dañuy bëgg itam di seetlu seen mbiru bopp ñu seetlu ko mën a xam fan lañ ciy taxaw ndaxte da ngay gis ñoo xam dañuy xëy di dund ay problème yi dañuy ñëw rek xëy rek taxaw sa kanam lu koy waral mooy dooy faral di bàyyi xel sa bopp da nga koy bàyyi xel di seetlu say mbir xam dëgg-dëgg li si ne mën a fagaru si loolu noonu bu dee am na sarax yoo war a génne nga génne ko bu dee am na ay sangar yoo war a utiliser nga utiliser ko lu mu mënti doon bu ko defee seet bi daan la si mën a tegtal kon képp koo xam ne ittiwoon na ko mën nañu envoyer message ci numéro bu di affiché ci écran bi su boobaa da nga wax ne sëñ bi man kat dama bëgg nga seetal ma ci sama mbir wala kat dama bëgg nga seetal ma ci sama mbiru wàllu diggante moo xam sa xarit la moo xam sa jëkkër la sa jabar la sa mag la sa rakk la wala sa patron la wala lu mënti doon kon incha allah tey loolu laa ñëw ne daa ñëw séddoo ko ay yéen waxtaan seeg yéen ñu ngi yem fii di leen jox di dajew suba jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu